أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون mbokki noo ngi yeewoo tey di jot xibaar bi ñu duggee ci internet bi déglu rajo yi Sénégal génn àdduna kenn ku ñu ràññee woon ci réew mi muy Tanor Dieng nekkoon koo xam ne ci PS ndomba tànk bu nekk yàlla dénk na ko fa jamono yëpp ñu déggoon ne dafa tawat ba nekk bitim réew di faju tey ñu yeewoo xibaaru génn àdduna fële ca Bordeaux li ñu njëkk a def mooy ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla xaare àjjana woyofal suuf ci kawam li ci topp rek ak fàttali lay doon gannaaw boo xamee ne mën nañ ko seedeel benn seede boo xam ne bu dëggu ci nun la te ku ko dégg it mën nga ko dëggal mën nga ko seedeel mooy nit la ku am kóllëre ci parti bi nga xam ne moom la nekkoon lu tax ñu wax ko mooy PS lañ ko xamee PS jugee ko ci nguur gi 2000 ba 2012 poste bu nekk dig nañ ko xëy na ak lu nekk am na fi wala jaar na fi mu mënoon a dem wuy ji ci yooyu mënoon a dem fekki nguur gi nga xam ne moom moo fi nekkoon waaye yooyu yëpp gisuñ ko ca comme nañ cay gisee ay moromam loolu lenn la loo xam ne nii ñu bari seede nañ ko bi muy dund te bu génnee àdduna yi mën nañ ko seedeel muy kóllëre gum amoon ak parti bi nga xam ni moom la nekkaloon tañ xamee ko fa la ca gaar yëpp nag ginnaaw bi dañuy ñaan yàlla mu suturaal ko yàlla jéggal ko te yooya noona ba muy dund lañu lislaam mayoon ñu cay wax waaye bu génnee àdduna lu dul lu rafet luñ ko mën a seedeel noppi ca la ca des bàyyi ko boromam munuñu ko waaye li waral dëgg-dëgg ñu def waxtaan wi wala audio bi mooy fàttali rawatina politiciens yi xam nga génn àdduna ku nekk am nañu ci war a jàngee bu fekkee dafa am mbërum làmb mu génn àdduna mbërum làmb yi war nañ cee jàngee bu amee musicien bu génn àdduna musiciens yi war nañ cee jàngee su amee sëriñ bu génn àdduna sëriñ si war nañ see jàngee bu amee imam bu génn àdduna imam yi war nañ cee jàngee bu amee procureur bu génn àdduna procureur yi war nañ cee jàngee bu amee magistrat bu génn àdduna magistrat yi war nañ cee jàngee bu amee oustaz bu génn àdduna oustaz yi war nañ cee jàngee bu amee maire bu génn àdduna maire yi war nañ cee jàngee ba mu jeex waaye gannaaw politiciens yi génn àdduna politiciens yi war nañ cee jàngee yéen ñëpp a ngi fàttaliku mag mu baax mu fi nekkoon Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu bi Lamine Gueye génne àdduna am na fàttali yu mu defoon baax na di ko fàttali ku mel ne Lamine Gueye ci ndombay tànk bu génne àdduna mooy ngëf-ngëfi bi ñuy ngëf-ngëfee seen métier mi ñu nekk muy politique xëccoo bi xeexante bi sosalante bi yàqante bi defante lu bon li dara jaru ko fi ndax yàgg-yàgg fii rek ngay mujj yàgg-yàgg fii rek ngay mujj tey Tanor Dieng yi génn àdduna ndomba tànk bu dul président yàlla dénk na ko ndax ndomba tànk yi bokk na ci bi ci gën a kawe nga nekk premier ministre te doon na premier ministre u Abdou Diouf lu yàgg ba ci nguur gu mujj gi ci ndomba tànk yu mag kër gu mag lañ ko dénkoon mu ko doon doxal waaye ana yooyu yëpp tey ñàkk na ko tey du dégg lu dul Tanor Dieng koor bi néew bi kañ lañ koy waajal fuñ koy denc lu mu amoon ci alal fi la koy bàyyi ci ginnaawam lu mu ci defuloon lu baax du ko fekk ci bàmmeelam kon ñiy dund bàyyi leen xel ci bis bii xam ne seen oto yi ngeen di war du sax étage yi ngeen dëkk du sax tooj yi ñu leen di toojal du sax seen pilim yi ngeen yor di nome di fale di nome di folli waate du sax génn mbooloo mi yépp dar la du sax nit ñi toog ci sa buntu bureau yi di la ran ngir sàkku ndimbal wala poste boo leen jox du sax jànge leen ci na ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz waxee woon doole yi leen yàlla dénk bu leen ko jël def ko jaasi di ko dogee bopp jaamu yàlla yi jaaduwul ku ko ci defit
fii rek ngay mujj fi Lamine ngay mujj te tey mooy li valable fii rek ngay mujj fi Tanor Dieng mi mujj tey kon loolu képp kuy politicien na ci bàyyi xel ca waxam jooju la fàttalee woon Laamiyatum nu Ward ba waxam ju am solo ja nga xam ne wax na ko ci mooy kutibal marwa alal xalqi fa kam falla min jam'in wa afna min duwal dee moom yàlla moom moo ko fi teg yàlla moo fi teg dee bari na mbindeef yoo xam ne nii dee moo leen yóbbu bari na kuréel yoo xam ne lëli yoo xam ne dee moo leen tas bari na gouvernement yoo xam ne état yoo xam ne dee ko jeexal bari na réew yu dee jeexal mu tudd Namruut anamu mu tudd Kanaan anamu ña yëlifoon suuf sa malakal arda wa walla wa adal ña doon fal di folliwaate anañu ñoom ñëpp faatu nañu ayna aadun ayna firawnu wa man rafa'a al ahraama man yasma yaxal ana aad ana firawna ña nga xam ne ñoo tabaxoon paramètres ya ñoom ñëpp ñu leen daan dégg tey faatu nañu ayna man saadu wa banaw halakal kullu fal walam tugnil qulal ana ña nga xam ne ñoom lañ doon wooyee sang ya ana ña tabaxoon tabax yu dëgër ya borom étage borom immeuble ya borom R+4 ya borom R+5 ya anañu ñoom ñëpp faatu nañu te seen njobbaxtalu tabax ya jëriñu leen dara ayna arbabul xijaa ahlun nuha ayna ahlul ilmi wal qawmul uwal borom xel ya anañu borom gis-gis yu rafet ya anañu ayna borom xam-xam ya anañu ña jiitu woon anañu sa yu'idu llahu kullan minhum wa sa yajzi fa'ilan ma fa'al ñëpp ci yàlla la ñuy dellu te kenn ku nekk loo defoon yàlla dana la ko fay kon message bi politiciens yi yéene ko gën a moom dalee ko ca président wàcc ba ci suuf Tanor Dieng ngi nii ku tudd politique Sénégal sa xel dem ci moom tey mi ngi nii defuñu lu dul di ko ñaanal njéggalum yàlla di xaar kooram ñu jot ci ñu dugal ko ci biir suuf bàyyi koog boromam lu mu fa defuloon ci lu baax du ko fu fekk kon na ngeen bàyyi xel bu baax seen dundu rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk ay jullit ngeen xam ne kenn ku nekk boo dekkee ci sa bàmmeel lépp loo amoon ci alal suñ borom dana la ko laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexal sa borom dana la ko laaj ndaw gi la yàlla dénkoon ci lan nga ko jeexal sa borom dana la ko laaj loolu nag fexeel ba bu la ko yàllay laaj la ngay tontu nekk loo xam ne lu jub la seen oto yu rafet yi du sax kër yi du sax poste yi du sax benn mi ngi nii politicien da ngay folleeku yàlla bàyyi la fi nga nekk fii dund am nañu nekkandoo na Tanor Dieng di politique amoon nañ dombay tànk suñ borom nangu na ko ba leen fi ba léegi ñu ngi dund tey moom mi ngi nii ci biir ndomba tànkam la ko yàlla jëlee mu bàyyi fi ndomba tànkam bàyyi fi alalam bàyyi fi njabootam bàyyi fi poste yi di wuy ji yàlla kenn ku nekk bis boobu noonu le du la raw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax di ko bàyyiloo xel sama bopp ak kudul politicien ñu bàyyi ci xel la maam Cheikh Al Hadj Malick doon wax la ñuy jeexalee cey Maodo ñett fanu bàmmeel cey Maodo ñett fanu bàmmeel cey Maodo ñett fanu bàmmeel yuuxu di jooy ngir di xalaat ñett fanu bàmmeel politiciens yi xalaat leen ñett fanu bàmmeel ragal yàlla ci li ngeen di def yàqante bi tëjante bi sosalante bi jëwante bi yooyu yëpp ngir alalu àdduna ngir ndombay tànk loo ci amit fii rek nga koy bàyyi dem comme ni ko fi Tanor Dieng bàyyee na rafet na rafet te ngeen xalaat bis bii du jaas lu mu yàgg danañ xëy naan la siggil ndigaale di ko wax say mbokk nga nekk ci biir suuf loolu moo nekkoon sunu message di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko ak képp kum fa fekk ak képp ku ko fa na ma fekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu